allahuma yow sun borom noo ngi lay dellu di ñaanati salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad siraatillahi mooy yoonu yàlla wi wa sallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp wàccal yàlla nga defee bi jaay ci daraja moom yonent boobu sitra ka sak sutura waafoo ka ak sak baxal wasalaataka ak sak dolli xéewal wasalaataka ak sak julli ali ci man bila tanaa gudul am daytal mukk yow sunu boroom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam yow yàlla mooy sa yoon yi képp ku ca jaar ci yoon woowu nga xam ne tabarakallahu mooy yoonu siratal mustaqim lañ ca namu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ca jaar faw da nga yegg ci yàlla yow yàlla gannaaw boo julee ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy sa yoon yow yàlla yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darja yonent bi sutura gi nga baaxoo di suturaal sa jaam baxal gi nga yor di baxal sa jaam bu la neex doo ko toppati benn bàkkaar bu mu def ak sa xéewal yi nga yor muy sa julli ci man julli gu tukkee ci yàlla ñëw ci jaam bi kooku maxfira la raxma la aw yiw la yiwu àddina ak àllaaxira la buñ ne julli gu tukkee ci yàlla ñëw ci jaam bi rek mooy jaam bi léppam defaru na mu ne ko nag maa ngi leen ci darja yonent bi sa sutura ak sa baxal ak sa julli ci man nga xam ne danga ma defal sutura danga ma baxal danga julli ci man sutura goo xamee ne ak baxal goo xamee ne ak julli goo xamee ne du am benn daytal ñett yi booy xool bokk yi ci la lépp daje nit ki bu ko amee aduna am ko àllaaxira rek fu mu jëm ànd ak moom rek tabaarakallahu mooy mucc na ci bépp côté mooy sutura si yàlla yàlla nëbbal say ñaawteef ba kenn du la xamal dara yàlla baxal la ba du la toppee benn bàkkaar ci nag la yawmal qiyaam du la hisaab yàlla jox la xéewal gu doy ci aduna ak yawmal qiyaam wa salaatuka alayhi ñëw na bila tana sutura gi bila tana afwa gi bila tana salaata gi bila tana waaye lépp nag alayhi si sama kaw yàlla na ko yàlla defal allahumma yow sunu borom noo ngi lay dellu ñaanati salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad siraatal lasina moo yoonu gaa ñi nga xamee ne an xamta xéewe nga alayhim ña jaar ca wa sallim yàlla nga sëlmal ali ci yonente bopp wa ala ali ak ñun ña wa sama bi ak saabaam yépp wafrux yàlla nga teqalee bi jaay ci darjam bay ni sama diggante wa bay na daalina ak diggante way réer ñi wal maxdoo bi ak ñañu sànja alayhim ngeen waral seen jëf yu bon yi de yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ñi alquran di wax ne ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim te ñooñu ko ca jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yi topp ca nit ñu baax ñëpp topp ca suhada uya saalihiin ya ñoom ñëpp ci kaw yoon woowu la leen yàlla xéewalee ñu jaar ca mu ne nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy yoonu gaa ñi nga xamee ne xéewee nga leen ñu jaar ca kaw yoon wa kon ñoom ñëpp bañ jaaree ci kaw yoon wa dañ doon xalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabarakallahu yow sunu borom yàlla na nga sëlmal ci yonent bopp julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga teqale ci darajaam sama diggante ak diggante nasaraan yi nga xamee ne ñoom ñëpp dañoo réer kooku mooy daalina al maxdub mooy yahuud yi mooy ña ñu mere mooy ña yàlla sànji ndax dañoo dëkkoon di def rek lu yàlla sànji dañoo dëkkoon di def rek tabarakallahu lu yàlla mere moo tax ñu tuddee leen al maxdub daalina nag mooy nasaraan yi dañoo réeroon ba naan seen yonentu yàlla la muy Iisaa ñi naan doomi yàlla la moo tax yàlla tuddee leen daalina wal maxdub bi ñoom ñëpp wàcc yoon moo tax Sëriñ Tuubaa nee na yàlla na nga teqale ci daraja yonent bi sama diggante ak diggante way réer ñi di nasaraan ya ak ña ñu sànj na di yahood ya la tax ñu sànj leen mooy jëf yañ saxoon nekk ca la tax ñu sànj nasaraan yi ak yahood yëpp jëf jañ nekkoon rek mooy yoon wuñ jaar dafa wuteeg yoonu yonent bi jaar dafa wuteeg yoonu Iisaa jaar dafa wuteeg yoonu Noo jaar dafa wuteeg yoonu Ibrahima jaar ñoom jaariñ ci yoon dañuy xëttu yoon wi de kon boo fekk yàlla na nga teqale bi jaay ci daraja yonent bi bay ni sama diggante wa bay na daalina ak diggante way réer ñi di nasaraan ya wal maxdo bi ak ñi sànj ña te mooy yahood ya alayhim dégg nga ngir waral seen jëf yu bon ya mooy yoon wañ jaar rek moo baaxul kon nag yàlla ma teqaleeg ñoom koo xam ne bokk ak moom yoon bëggut bokk ak yow yoon kon nag ñaanal yàlla jaaralal ci yoon wujju bii su ko defee nag yoonu yahuud yi yàlla nañ ci yàlla musal yooni nasaraan yi yàlla nañ ci yàlla musal allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan kon sali yàlla nga sax daak di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad as-siraati moo di yoon wa al mustaqim yoon wa daa ji jub wa salim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak sahabaam yëpp wajaal yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi janaa bi sama wàll naajiyan muy aji mucc min kulli alim ci bépp métti de yow sunu borom
yàlla na nga julli faw ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy siraatal mustaqim mooy ihdina siraatal mustaqim képp ku ko topp di maxnaa rek jaar yoonu siraatal mustaqim mooy yoon wi nga xamee ne moo gën a jub mboolem xeetu yoon yi mooy yoon wi nga xam ne folli na mboolem yoon yu bon yi téere bi ko yàlla joxe na folli na yeneen téere yëpp naka noonu tabaarakallahu mu ngi noonu kon kooku mooy siraatal mustaqim mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darja yonent bi man borom Tuubaa lépp lu bokk ci sama wàll rek lépp lu ñuy tuddee méttit yàlla nga musal ko de sama wàll daal lépp lu ci bokk rek na mucc ci lépp loo xam ne xeeti méttit la de allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa maulana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad asafoohi mooy jillalaa kon bi wasallam yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak sahabaam yëpp wa na jini yàlla na nga ma musale bi jaay ci darajam minal fu doon ci lépp loo xam ne xeeti gàcc la de yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci turam yi daan nañ ko asafo mooy koo xamee ne loo ko mën di def day jëlale baat la boo xam ne ñëw na ci alquran suñu borom digal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne safoo moo féete kaw alxafu baxal ci yàlla mooy koo xam ne loo def rek yàlla baxal na la waaye jëlale sax moo ko féete kaw kooku bokk na lañ melaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran yàlla wax na ko ci suratu alhijri waxoon nañ ko ci tawraat ba tey melale ko yonent bi na yonent la boo xam ne ku mën a jëlale la loo ko mën a def day mel ni gisul ko te fekk gis na ko xam na ko waaye du la ko toppee naka noonu melaloon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci injil yooyu yëpp suñu borom waxoon na ko ci suratul hijri na ko fasfa boo ko déggee mooy asaful jamil mooy jëlale gu rafet fasfa yi safal jamil mooy na nga jëlale lépp lu la waaye def rek na nga du mooy mel ni ku ko gisul donte sax lam la def dalaa métti fa'fu anhum wasfa yi daan na ko inna allaha yuhibbul muhsinin kon yàlla ñim gën a bëgg dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne waxuma rek duñu yem ci baale kon loolu Buxaari yu nettali na ko nee na bokk na ci liñ melal ca tawraat nee na yonent bi wala yasi bi sayyi'ata waaye walakin yanfu wa yasfahu de ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo ko mën a def ci lu ñaaw rek du yem rek ci jéggal la du yem ci baxal la waaye ba noppi day du mooy mel ni koo xam ne gisul la kooku mooy asafu baat bu kawe la wax naa la moo gën a féete kaw nga tooñ nit ki mu jéggal la nga def nit ki dara mu baxal la waaye nag safu moom mooy koo xam ne lépp loo ko mën a def rek lu mu ko métti day mel ni koo xamee ne maanaam du yëg na sax yow mi nga xam ne yaa ko def mbir mi ba métti ko du yëg ne sax def nga ko day du mooy rek jéggal la ko baal la ko waaye du la ko toppee mukk kon loolu suñu borom digal na ko yonent bi fa'fu anhum wasfa yi gis nga baata fa'fu la njëkk a indi ndeel baxale ba noppi doo ko wax nag del du mooy del jëlale nit ki warul loo gis rek raak luñ la def rek nga raak buñ la tooñee rek nga raak déedéet bàyyil yàlla moom moo lay fayul lépp loo xam ne def nañ la ko nga def fa'fu anhum wasfa yi maanaam baxal ka la ko def jëlale bu yowmal qiyaama yàlla moo lay fayul naka noonu yàlla dan la fayul fii ci àdduna sax balaa ngay dem yowmal qiyaam kon kooku mooy asafoo mooy ki nga xam ne dafay jëlalaa kon lépp lu ko nit def rek day mel ni koo xam ne maanaam yëngu ne sax def nañ ko yàlla na ko yàlla defal mooy lu jafe la nag de yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad asafoo mooy jëlalaa kon bi lépp lu ko waaye def dalay baxal ba noppi te boo ko defoon lu mu ko métti du la ko toppee du fay wante yow mukk dalay bàyyi ak yàlla rek dégg nga waaye du tey jégal na la du moy na la waaye du la toppee dara nag wasallam yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wana jini yàlla nga musalee bi jaay ci darja yonent bi minal fu doy ci lépp luy gàcci ñaareel li indi fayantoo li indi gàcci moo di fayantoo nit ki def la dara nga fayu mu fayu bu yàggee gàcc rek dana ca tàbbi moo tax ma ne yàlla nga musal ci darja yonent bi ci lépp luy gàcci ndax foo fekk ku dul jël la rek ñaareel gàcc da koy yomba dal lool gàcc adduna rek da koy yomba dal waxuma la nag gàcc ëllëg yamal xiyam foo fekk ab fayukat rek gàcc ëllëg yamal xiyam mën na ko dal ci kawam de li alquran waxoon ne wala man sabara wa xafara inna saalika la min asmil lumuri kon gis nga ko wala man intasara nag ba'da sulmi fu ulaa'ika ma alayhim min sabilin dañ laa tooñ nga fayu yàlla nee na kooku moom lañ la tooñ rek fayu lool rek kooku moom am nga pele droit ba de waaye nag kaañ ba mi ngi nekk ci ñi tooñ la ba noppi nga xam ne am nga doole fayu mën ngaa fayu nga jéggal jëllale kala tooñ de wala man intasara ba'da sulmi fu ulaa'ika ma alayhim min sabilin innamaa sabilu ala llaziina yaslimuna naasa wa yaquluna fil ardi bi ghayril haqqi ulaa'ika lahum azaabun aliimun waaye nag wala man sabara wa xafara kooku inna zaalika la min azmi l-umuuri de kon ñi dóor la nga fayu loolu dara nekk ko ci
waaye nag kaañ bi li yàlla dige mooy buñ la dóoree wala ñu tooñ la tooñ gu lu la métti métti na nga xool ci yàlla xam ne jaam ñëpp ñu ngi koy tooñ te terewut mi ngi leen fi bàyyi di jël la rek kon nag yow royal ci jukko yàlla yi ci melokaan yàlla yi de. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad asafohi mooy jël laakoon bi hani salaati walis rëcc rëcc ya wasalim yàlla nga sëlma ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wa siix nii yàlla nag ma sorilee bi jaay ci darajam fii daare ne adduna ko àllaaxira an jamihal mubiqaat walis mboolem bakkaar yi nga xam ne dañuy alage de yow sunu borom yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba tey mooy asafoy ani salaati rek mooy koo xamee ne loo ko mën a def rek day du moyu daf lay jëllale lu ñuy wax tajaawusa kooku dañuy wax ne qiila huwa ablaqu min al xafi ba tey moo gën a kawe xafu mooy tajaawusa rek mooy safu rek mooy du moyu nit ki def la loo xamee ne mënoon ngaa fayu moo xam mu tooñ la wala mu tooñ la te tayut ko wala mu def la loo xam ne tayut ko yëpp ci yem kooku tabarakallah ndax li annal insaana qad yanfo wala yasfaw wa qiila al xafu ablaqu li annoo ixraadu anil muaqasati wal xafu mahwa san bi dégg nga wa man laasamo al ixraadu wala xaq su nag de kon nag baxale am na degré bi ko gën a féete kaw mooy nit ki tooñ la tiigut ko nga baal ko wala mu tooñ la te tay ko sax nga baal ko doo fayantoog moom doo jàppanteeg moom doo xeex ak moom soo ko baalee yàlla faral la bàkkaar dégg nga de kon loolu yiwu ci nekk yiw yëpp mi ngi ci ñi def la dara nga muñ ko ba noppi nag jëlale ko def ba noppi nag baxal ko jéggal ko su ko defee kooku nag yiwu yàlla nga am ak affaire yàlla moo lay fay yiwu du jeex moo tax yonent bi bokkoon na ci turam ya mooy asafo ani salaati lépp lu waaye def ci xeeti tarxees rek dala koy jëlale na xam sax kooku mooy asafo ba tey même loo def sax sa tarxeesoo yaa ko tey moom baxal na la ko de. kon nag yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad asafohi mooy jële laakoon bi xaani salaati walis rëcc rëcc ya lépp lu waaye def ci rëcc rëcc ñëw def ko yonent bi kooku mu jëlal la ko dala koy baxal ba noppi jëlal la ko mel ni ku la gisut boo ko tooñoon sax donte gis na la waaye du la ko wax du fayu mukk day mel ni ku la gisut de kooku mooy asafohi ani salaati sallallahu alayhi wasallam wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp wasax si nii yàlla nag ma sërilee mooy dàqalee ma rek bi jaay ci darja yonent bi fii daare ni adduna ko àllaaxira an jamihal mubiqaat ma sëri mboolem bakkaar yi nga xam ne dañuy allégué mubiqaat boo ko déggee moom mubiqaat mooy bakkaar yi nga xam ne mooy bakkaar yu mag yi de bépp bakkaar bu mag rek mubiqaat lañ koy tuddee ray nit njaaloo xas gorok yooyu yëpp yonent bi tere na ko ci hadis moom la ñuy tuddee mubiqaat bu ñu ko wax mooy alkabairu minal maasi bépp xeeti mooy yoo xamee ne bakkaar yu mag yi la ndax li annahuna muhlikaatu li tax mooy bakkaar ci boppam dañuy allégué moo tax ñu tuddee ko mubiqaat mooy tekki rek dégg nga maanaam xalaku bakkaar yoo xam ne ku koy def ku ne taxaw moom te bàyyi ko tuuba dellu ci yàlla kooku faaw da nga alaku ak koo mën a doon yàlla ci yàlla musal kooku mooy mubiqaat sëñ bi nee na yàlla na ma musalee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem bakkaar yi nga xam ne dañuy alak ka koy def yàlla nañ ci musal yàlla ñu ko dàqal ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ënd ko àllaaxira yàlla nga ñu dàqal ci darja yonent bi mboolem bàkkaat yi nga xam ne dañuy alak ña koy def allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad as-safwa mooy tànneefu yàlla ba wa sallim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp waqini yàlla nag ma fegale bi jaay yi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa yoojibu lépp luy waral rek seex wa ak texey di lépp luy sabab texey di rek yàlla musal ma ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yee sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca daan nañ ko woowee Muhammadini safwa as-safwa boo ko déggee mooy koo xamee ne tànneef la mooy alxiyaaru la mooy ku mucc seet wicci sell Abdullah ibn Umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga waxoon na ko yonent bi na ko anta nabiyullahi wa safwati Abdullah ibn Umar moo ko taggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko anta nabiyullahi yow kat yaay yonentu bi yàlla bi waaye nag wa safwati yaay tànneefam de tànneefu yàlla dëgg-dëgg daal boo koy xool mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy alxiyaar mooy alxalaasata ku mucc ci bépp ayib bépp ñaaw-ñaaw kooku moom yàlla ko tànnal boppam de sallallahu alayhi wasallam kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy tànneefu yàlla mooy ku seet wicc yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci daraja yonent bi lépp luñ naan ku ca jaar te xëy di boo déggee lii waral te xëy di mooy yoon woo xam ne ku ci jaar ku ne rek
faaw da nga texee di am na yoon woo xam ne ku ci jaar faaw da nga texe dem aljana am na yoon woo xam ne ku ci jaar faaw nga texe di dem safara te mooy yoonu iblis yàlla nuñu ci yàlla musal waqini bi jaahi maa yujibu siqwa allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad asafi mooy aji sell wicc ja wa salim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñooñu wa sama bi ak saabaam yëpp salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tu sa fii nii danga ma sellalee bi himaa ci soobu julli googu ak sëlmal googu mina naqadi ci teppi aljalile aji feeñ wal xafi ak li nga xam ne mooy li nëbbu de yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam yi ba tey moo di asafi boo ko déggee mooy aji sell mooy ba tey ki sell wicc asafi fa'il la bi maxnaa mafool wa huwa la si yaxtaarul kabir min al qanimati sama bihi li anna la istifaawu min xayri xalqi de boo déggee asafi mooy koo xam ne yàlla moo ko tànnal boppam mboolem ñu sell ñi mboolem ñi seet ñëpp yàlla moo ko tànn dégg nga seppeeku ci bindeef yëpp moom da koo berde suñu borom dafa ber yonent bi ndax mooy ku sell wicc mooy tànneefu yàlla bi de tànneef bi gën a mag ki gën a sell ci mbindeef yëpp mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji sell ji yàlla ko tànnal boppam de mooy ki gën a sell ci mboolem way sell ñi yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom julli ak sëlmal goo xamee ne ci saw bu julli goog ak sëlmal googu ci nga may sellalee ci lépp loo xamee ne lu ñuy tuddee naqdil jëli wal xafi mooy teppi lu feeñ wala lu nëbbu maanaam kóllëre goo xam ne dafa feeñ wala kóllëre gu nëbbu nga teppi yëpp kóllëre gi nëbbu mooy gi nga signé woon sa borom ca xaalamul arwa na ko su ma wàccee dinaa la jaamu ci yow ma alastu bi rabbikum xaalo bala naqdil jëli mooy kóllëre gi feeñ gi ceedu na mooy tabaarakallaahu sa digganteeg mbindeef yi ak kóllëre gu dox sa digganteeg sa borom yëpp nga fexe matal ko yàlla musal ñi ci naqdil jëli tabaarakallaahu seetal ñi ci xaf yi ndax yii dafay aajo set muy teppi kóllëre ci lu feeñ wala ci lu nëbbu yëpp kon nag julli goo xam ne ak sëlmal goo xamee ne tu sa fii danga ma sellalee bii maa ci saw bu julli goog ak sëlmal googe mina naqadi ci teppi aljali lay aji feeñ wal xafi ak lu nëbbu fekk lu nëbbu ma dindi ko dégg nga te waruma koo dindi fekk lu feeñ itam ma firi ko te waruma koo firi yàlla na ma ci sellalee wiki ci darajaay salaatu wasalaam goog de allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad asaalihu mooy aji yiw ji mooy ku yiween lool wa salim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp salaatan julli wa tasliman ak salmal goo xamee ne tutahiru nii danga ma laabalee ba ma set wicc bii maa ci saw bug julli goog ak salmal googu añal xaba yi ma sëri mboolem xeeti bon bon yi de yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy asaalihu bokk na ca tur ya moo di asaalihu de mooy koo xam ne ku yiwén la ku baax lool ba jéggi dayo ci ak mbaax koo xamee ne moom dafa jub kocc kooku mooy asaalihu mooy koo xam ne ku yiwén la dégg nga bokk na ci turam ya jàng yonent bu tudd yonent yàlla saalihu buñ ne saalihu nag mooy kalimatun jaamihatun li maxaanil xayri baat la boo xam ne lépp lu baax rek dafa daje ci saalihu dafa daje ci wépp yu rek gis nga sëñ saalihu noonu la meloon gis nga tur yu rek dafa niroog jëmm ji niroog tur wa kon buñ ne kalimatu saalihu rek kooku moom bépp melokaanu yiw rek mi ngi ci baatab saalihu dégg nga boo demee ca tawhid fekk ko ca boo demee ci gépp anam rek ci xeeti jub ci xeeti yiw yi ak jëf yu baax yépp boo ko nattee ci asaalihu rek muy noonu asaalihu mooy alqayimu bi maa yalsamu min alxuquqi mooy koo xam ne dafa taxaw temm ci diini ji jub ji dafa taxaw doon ku jub kocc waaye mboolem xaq gi dox diggante ak borom lépp da koy matal gis nga sëñ Saalu ni meloon sax ci bàyyi ma yi ci jur gi daan na leen yërëm lool daan na jooy sax fekk loolu rek lay jooy daan na toog ba yàgg mu ne da leen ma jéggalul yàlla dégg nga te loolu fi niveau bu mu toll ci yàlla rek ak yërmande ji mu am kon kooku moo di asaaliw ku bëri yërmande lay nekk kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji yiw ji yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli googu ak sëlmal googee ci nga may laabalee masari lépp luñ naan bon la alxaba yi mooy lépp lu bon rek jarul ngay koot naan lii la ak nangam ak lu bon moom ku ne xam na ko mu ne nag ma laabalee ci darajaay julli googu ak sëlmal googu masari lépp loo xam ne xeeti bon la yàlla na ci yàlla musal kon nag mu mel ni buntu boobu jeex na bokk na ci buntu yi nga xam ne moo ëpp lum ñëw ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci buntu yooyu indi na fi juróom benn tur ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu indee turu Muhammad rek indi tur woowu melokaano woowu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag mu dugg ci buntu bi nga xam ne moom la ñuy wax xarfu daadi al muhjamati
mu ne xarfu daat yi buntu bi mooy xarfu daat al muhjamati gada guñ tomb dañoo tomb ak tomb ca kaw buñ ko tombutoon saat lay tudd buñ ko tombee mu tudd daat xarfu daat mooy araf yi gën a jafe maanaa ci arab mooy baat bi nga xamee ne wala xaraf bi nga xamee ne amul ci français moo tax yonent bi daan wax ne ana afdalu man nataqa bi daat mboolem kuy wax baatab daat maa la ko dàq yàlla mayoon na ko ci éloquent bu yéeme ci nam ko daan waxee kooku néew na ko man moo tax mu daan ko wax jublu ci sant yàlla naan ana afdalu man nataqa bi daat xarfu daat buntu bi mooy xarfu daat al muhjamati gada guñ tomb allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa maulana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad addaari bi mooy aji dóor al malsoomi mooy xarxanami ña nga xamee ne woy muur lañ seen xarxanam ya bil husaami ca jaasid ya wa sallim yàlla nga sërmal alay ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yépp waccaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi mafatihal ulum dégg nga may caabi mboolem fànn xeeti xam-xam yi nga xamee ne xam-xam yi am njëriñ la yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya addaari bi daan nañ ko xooyee bil husaamil malsum ana lan mooy baatam kalimata malsum da ngeen di gis ci ñenn ñi bu ñuy xare da ngay gis ñi kaalawu seen doq kaalawu seen bopp bam des bakkan bi rek wala bakkan bi yëpp dañ koy muur ak lu wër bakkan bi bam des bët yi boo amee seetlu ci mboolem xarekat yi da nga ko gis am na ñoo xam ne seen benn bët bi sax la ñuy génne am ñoo xam ne seen ñaari bët yi waaye seen bakkan beeg seen bopp beeg seen xar-xaram gi yëpp dañ koy muur loolu nag ñoom booy xool ñi daan xare daan yëg ci seen kaw naag yi seen gëlëm yi wala seen fas yi jàmbaar yooyu yëpp dañ ko daan def xataa ba ci yonent bi ba ci imaamu Ali daan ko gis Hamza kasaalika ak mboolem ñi nga xamee ne ay julit lañ ba ci yéefiri Makka yi noonu lañ daan def. bu doon ci jamono ji nga xam ne jamono ju yàgg wala jamono ju fi jaaroon di wàllu corona foo jaar ñi la takkal sa maska su ko defee muy protéger sa bakkan bi di protéger sa gémmiñ xare yi itam buñ ci daan dem dañ daan protéger seen bakkan di protéger seen gémmiñ di protéger seen bopp bam des seen bët yi ndax bët yi moom foofu ngay xoolee loolu nag moo tudd malsoom noonu yi nga xam ne nag dañuy muur seen xarxanam bam des seen bët yi su ko defee ñuy xool seen bët yi ci seen jaasi di nekk ci seen kaw fas ya nekk jàmbaar kooku yonent bi moo leen di dammatale sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen di ajji ci seen kaw fas ya yonent bi moo leen di faat ci seen kaw fas ya waxuma nag faat goo xamee ne xam nga yonent bi kenn rek moom la faat ci xare te kooku moo tëkkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Ubay ibnu Xalaf waaye nag mboolem ku daanu ci xare waxoon naa la moo xam xali yoo ko rey wala Hamza wala keneen ku bokk ak ñaar ñii ma la wax ku mën a doon rek secret ray ga yàlla mi ngi ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da waaye nekkul na yonent bee ko ray de déedéet waaye nag secret ray ba kooku ci yonent bi la de kon kooku mooy ki nga xamee ne jaasit jum mosaano yor rek da ku daan dóor ca xarxani mi noon ya ak ca seen doq ya ndax yàlla rek mi ngi jàngal xeex mboolem malaayika yem yebaloon ca Badar ñi ànd ak yonent bi di ko dimbale daf ne ko fadriqu fawqa laxnaaqi wadribu minhum kulla banaanin de da leen dóor rek ci seen kaw doq yi da leen dóor ci seen baaraam ya ndax koy xeex ak bu bopp bi daggee wala baaraam yi dagg dootu mënati xeex de te loolu li muy tëkkale mooy jekk nga ko kon yonent bopp mooy sunu sang yow sunu borom julil ci yonent bopp di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji dóor ca loosi noon ya mooy aji dóor ca xarxanamu noon yi nga xam ne dañoo muur seen xarxanam ya muur seen bakkan bam de seen bët ya foofu nag lay dóor jaas itam su ko defee rek mu dagg yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram sahabaam yépp sëlmal ca ñoom yàlla nag ma defee ci darja yonent bi xam-xam yi am njëriñ yépp may caabi ji nga xam ne ku ñëwut ci man doo am ci xam-xam yooyu loolu yàlla defal na ko ko kon nag allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad addaari bi mooy aji dóor almalsoomi xarxanamu noon yi nga xam ne dañoo muur seen xarxan yi ba mu des seen bët ya bil husaami ca jaasit ya mooy kii daggati seen xarxan yi daal ca jaasitam wasalim yàlla na nga sërmal lii ci moom yi yëpp dafa bokkoon ci sif yañ ko meloon ci diggante tawraat ak linjil ak kutubu saalifa yëfi jiitoon de wa ala ali julil ci waa këram wasama bi ak saabaam yëpp
wajal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci darja yonent bi ma faati al ulum may caabi mboolem fànn xam-xam yi de xam-xam bi am njëriñ daal faaw bala nga ciy jot da ngay jaar ci buntu borom Tuubaa de allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sanga bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy kan mu ne addahaak mooy yonent bi nga xamee dana yolal deretu noon ye ca xare ba ngir ak jàmbaaram wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wasi ni yàlla na ma dolle bi jaay ci darja yonent bi alfaxma dégg xan ke ci yow yàlla wala idraka ak sama xam dégg nga yow sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad moo di addahaak dahaak nag ci baatu arab bi xam nga li muy firi moo di ree waaye fii firut fi lool de dahaak bi li muy firi mooy yonent bi nga xamee ne bu dajeek ay noonam sallallahu alayhi wasallam dereti ay noonam dañuy yol ci seen bakkan yi di tuuru te loolu yëpp la ko waral moo di ak jàmbaaram dañ ko koy melalee rek ngir jàmbaaram buñ ne addahaak allati yasilu dima'il adwi fil harbi li sajaati nee nañu mooy ki nga xamee ne dereti ay noonam dañuy yol ci biir xare bi te loolu la ko sabab yëpp moo di jàmbaar gi nga xamee ne nekk na ci moom de kon nag kooku mooy addahaak bokk nag dahaak gi firi ree koo xam ne foo ko fekk rek day ree wala foo ko fekk mi muñ déeret loolu lañ ci namu de buñ ne addahaak daal mooy koo xam ne ku tar la ci ay noonam fu mu dajeek ay noonam rek seen deret day tuuru kooku mooy asidaaw alal kufaari rek mooy ku tar ci ñi nga xam ne dañ ko weddi moom yonent bi kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di mooy Muhammad addahaak mooy ki nga xam ne dana yolal deret ay noonam ci biir xare ba ngir ak njàmbaaram wasalim yàlla na nga sëlmal alay ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabaam yëpp gannaaw ba nga jullee ci moom yonent boobu di dahaak yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom wasit nii yàlla nag ma doole bi jaay ci darajam alfahma ma dégg xan ko walis la maam ak dégg-dégg ci yow wala idraka ak sama xam de dégg nga maanaam ma dégg la dégg yàlla waaye itam xam yàlla muy am maxrifatu billahi dëgg-dëgg xam yàlla waaye itam dégg dëgg-dëgg yàlla ndax yàlla ku naqadee dégg la waaye nag aarifina billahi yàlla am na ñu ci may ñoo xamee ne dégg nañ wax yàlla dégg nañ junjug yàlla dégg nañ lépp yàlla moo tax seen mbir yëpp ci aduna dañ koy isaara rek ñoom aarifina billahi kon wasi ni yàlla ma doole bi jaay ci darja yonent bi alfahma ak dégg xan ko walis la wal idraka ak xam ba tey xan ko walis la de yow suñu borom allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad addahoog mooy ki nga xamee ne xeexaa kon la ak ay noonam wa sallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak sahabaab yëpp wa najini yàlla na nga musalee bi jaay ci daraja yonent bi minal ufooki ci lépp loo xam ne xeetu sos la xeetu duut la muy karee ay wax wala ay jëf mooy loo xam ne ak sos la moo di ufooki wa sukooki ak lépp luy sikk sàkk yàlla ma ci musale ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi du sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci daxoog moom it dañ koy firee mooy koo xam ne xar-xaram bi foo ko fekk day béll waaye boo demee ci Ibnul Qayyim lim gëm daal ci Saadul Mahadi nee na buñ ne ad daxoog mooy alqataal mooy yonent bi nga xam ne dafay xareek ay noonam de waaye nag mu ne buñ ne daxoog ci yonent bi kooku fa innahu daxooku fi wujuhil mu'minina bu jàkkaarloog jullit ñi dafay bég lool xayra abisin du ñëkkal mu ko xarxanam ci seen biir bu nekk ci biir jullit ñi daal dafay bélil xarxanam gi waaye itam naka noonu du leen mere du am ñagg-ñagg xol fasu du nekk ci moom dégg nga xadd bu du nekk ci moom maqta bu du nekk ci moom waaye kooku ba tey xitaalun li ahda illahi laa taqusoo fiihim lawmata laa'imin day xeexaakoon di jihaat ak noonu yàlla yi te du am ci seen biir kenn koo xamee ne daka ci yedd de ndax dana xeex ak ñoom ba diine ji taxaw kooku nee na moo di addahoog mooy koo xam ne bu nekk ci biir jullit ñi day belli xarxanamam ci kanamu jullit ñi de tabaarakallaahu du ñëkkal mukk xarxanamam du mer mukk waaw du ñagasal mukk xolam ci biir jullit ñi waaye nag bu nekkee ci biir yéeféet ñi kooku day xeex ak ñoom loolu mooy muhammadu rasulullahi rek wala sinama wa asidaaw alal kufaari ruhamaaw baynum moo tax nag wa fii sifati nabi sallallahu alayhi wasallam annahu dahookul xataal de ndax fa huwa dahookul li awliya yi bu dee awliya yi kooku dahoog la ci ñoom mooy dafay bég ci ñoom dafay belli ci ñoom waaye xataalun li ahda yi bu dee ay noonu nag da leen di rey kon loolu lay dahoog di tekki mooy koo xamee ne bu jàkkaarloo awliya yi day bég waaye bu jàkkaarloo ay noonam rek da leen di alak dafay jiyaar ak ñoom dafay xeex ak ñoom kooku xataalu li ahda yi de moo xay ci dagg li nga xam ne moo di bopp ay noonam de kon kooku moo di ad dahoog sallallahu alayhi wasallam boo demee ci Abdullah ibn Abbas nettali na ko
nee ne ismu nabi sallallahu alayhi wasallam fii tawraat nee ne waxoon nañ ko ci tawraat ci téere bi yonent yàlla Musaa boobu nga xam ne moom lañu wàccoon ci moom nee ne am na yonent boo xam ne mi ngi tudd ad-Dahuk al-Qataalu kooku yarkabul ba'iru yonent la boo xam ne dafay ñëw di jihaar ak ay noonam di xeex ak ñoom day war sax gëlëm de su ko defee di sol xeeti gëndal yi jaasitam bi ci kaw doxam la koy teg di xare ji kon loolu melaloon nañ ko ci téere boobu di tawraat kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ad-Dahuk mooy ki nga xamee ne waaw billi waa kull bu jàkkaarloo ay soppeem waaye itam xeexaa kull bu jàkkaarloo ay noonam ñaari maxnaa yooyu yëpp dañoo def muqaabala loolu rek lay firi Muhammadin kooku turam mooy Muhammad ad-Dahuk mooy ki nga xam ne billi waa koon la bu jàkkaarloo ñi nga xam ne moo di ay soppeem ñi ko gëm ad-Dahuk waaye xeexaa koon la ci jàkkaarloo ay noonam ñi ko weddi wasal bi yàlla nga salmal ali ci moom wala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wana jini yàlla nga ma musalee bi jaay ci darajaam minal ufooki ci wax lu doonu dëgg minal ufooki ci duut mooy xeeti duut yi gën a bon moom la ko alquran tuddee ifkun yàlla ñu ci yàlla musal mooy dóor sos loo xamee ne amul cëslaay fa mu jëm baaxut yàlla ñu ci yàlla musal moo tax ne yàlla na musalee ci daraja yonent bi ci lépp loo xam ne xeeti sos la ak dóor ak lépp loo xam ne xeeti sikk la yàlla ñu ci yàlla musal ñu nit kon yàlla sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki nga xam ne belli waakoon la bu jàkkaarloo ay soppeem waaye itam meraakoon la xeexaakoon la bu jàkkaarloo ay noonam yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp yàlla nga ma musalee ci daraja yonent bi ci lépp loo xam ne xeeti dóor la ak sikk sàkk yëpp yàlla nañu ci yàlla musal kon buntu bi moom taxul koo bëri ndax mi ngi ci indi ad-daari bi bil husaamil malsum ak ad-dahaak ak ad-dahuk ñetti tur yonent bi rek la fi indi mu dugg nag ci li nga xam ne moo di harfu taa ya al-muhmalati harfu taa buntu bi mooy harfu taa al-muhmalati taataanka gi nga xam ne dañ koo neenal mooy kenn tombut ko allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad allati mooy ki nga xamee ne min asma'i bokk na ci turam ya taaba taab mooy yonent bu teey wasallam yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi abdan ma doon jaam ma sooman doon jaam bu ñu musal mu jaab doon jaam boo xam ne bu ñu wuyu ay ñaanam la de yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci tur yi ñu ko doon wooye muy taaba taab kooku ci téere yu fi njëkkoon ci lañ doon wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na yonent bi ñëw taaba taab bokk na ci turam ya kooku min asma'i fii tawraati waaye wa maxnaahu daal mooy tayibu rek mooy koo xamee ne ku teeya teey la loolu waxoon nañ ko ci téere bi yonent yàlla Musaa ba di tawraat waxiila waxees na maxnaaham ba tey maa sukira bayna qawmin ilaa taaba sikruhu baynahum nee nañu ba tey wax nañ ne li tax ñu daan ko wax mooy du nekk ci biir aw nit lu dul ay waxam yëpp dañ koy rafetlu ay waxam yëpp dafay teey seen diggante dégg nga waxiila waxees na maxnaam daal maa sukira tuddee su dara bayna qawmin ci diggante aw nit ilaa taaba lu du teene sikru ak tuddam baynum seen diggante lu mën a tudd ci diggante ay nit rek loolu mu tuddee day teey ci diggante nit ñooñu ñu ne loolu moo taxoon ñu daan ko wax taaba taab ci sallallahu alayhi wasallam kenn du moom de kon yonent boobu mooy aji teej sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla fayal ci biir ak ci biti kon tur yi yëpp dafa bokk ci turam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko daan tuddee ci téere yi nga xamee ne ñoo fi jiitoon alquran te ñu wàccoon ko ci yonent fi jiitoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki nga xamee ne Allah si mooy ki nga xamee ne min asmaa yi bokk na ci tur yi ñu ko doon wooyee ca tawraat taaba taab mooy yonent bu teey tabarakallahu wasallam yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñooña wa sahbi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bopp abdan ma doon jàmm man borom Tuuba ma soo man doon jàmm bu ñu musal ci bépp ayib ak yàqule mu jaab doon jàmm boo xam ne bu ñu wuy la ay ñaanam yëpp de yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ki nga xamee ne bokk na ci turam ya taaba taab mooy yonent bu teey ay wax yonent bu teey jikko sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga salmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla ma defee ci darajaay yonent boobu ma doon jaam man borom Tuuba jaam bu ñu musal doon jaam bu ñu nangu ay ñaanam bu ñu wuyu ay ñaanam allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sël yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad at-tahiri mooy aji laab ji mooy ku laab ba set wicci te ku dara moom yonent sallallahu alayhi wasallam ci biir ak ci biti wasallam yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wa fi ni yàlla nag ma fegalee bi jaay ci daraja yonent bi ani saqaa'ilin ma wëlis mboolem bakkaar yu ndaw yi wal kabaayir ak yu mag yi de yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad moomee bokk na ci turam ya moo di at-tahiri
at-taahir mooy ku set wicc ci bàkkaar set wicc ci mboolem xeeti ayibi biir yi ak biti yi kooku moo di at-taahir mooy ku laab ki laab bokkut ak set rek laab moom mooy koo xam ne boo ko déggee mooy ku tëqut dara laab moom boo ko déggee mooy koo xam ne biiram ak baatinam ak saayiram lépp set wicc sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabaam yëpp yàlla nag ma fegale ci darja yonent bi lépp lu ñuy tuddee bàkkaar boo xam ne bu ndaw la ak lépp lu ñuy tuddee bàkkaar bu mag yàlla nga mu ci musalee ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bàkkaar yu ndaw yi bari nañ lool bàkkaar yu mag yi bari nañ lool kon nag li mat a ñaan rek moo ñaan yàlla musal la ci mboolem xeeti bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi suñu borom nee na bu ngeen moytoo mboolem bàkkaar yu mag yi ma jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi laataa ngeen koy tuub sax da ngeen di fekk ma far ko ci seen téere jëf du ma ko bind mukk loolu nag yaa ngi ko mën a amee ci moytu bàkkaar yu bon yu mag yi kon nag kooku mooy yonent bi di at-taahir mooy al-munazzahu anil adnaasi yàlla seetal na ko yàlla sellal na ko walis lépp luy tër nekkut ca moom ba ala kulaal ku ko topp sax nekk ci setam googu moom la borom Tuubaa ne waxoon ne nasaafatoo kulli mina laxwi taharat wa sunnatoo insa arabi ubaynu ca muqaddamaatu ba nee ne sell ak yonent yàlla Muhammad gi moo laabal sama lépp ci neen kon yonent bi dafa set wicc moo tax ku ko topp faaw nga set nasuntu bi kaw nii abdu rabbi qadimuhu wa safa bi humri wa daaril mootur même ca muqaddamatul am daaba kon yonent bi ku ko topp rek set ku ko topp waxuma la set rek waaye danga ciy jaaree lap ndax lap ak set bokkuñ allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sël yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad at-tabib moo di docteur ba wa sallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñ wa sahbi ak sahabaam yépp salaatan julli wa tasliman ak salmal goo xamee ne tuallimuni danga ma xamalee bii maa ci saw bu julli googu ak salmal googee kulla qarib lépp loo xam ne dafa tumuranke mooy kenn du ko xam dafa tumuranke ba kenn mënu koo xam yàlla nag ma xamalee ci saw bu julli googu ak salmal googu lépp loo xam ne dafa tumuranke ba kenn mënu koo xam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci tur yi ñu ko doon weewee mooy at-tabibu fa'il la bi maxnaa fa'il min at-tibbi boo ko déggee mooy wa huwa ilaajul jismi wa nafsi mooy faj jëmm yi ak bakkan yi bi maa yesilu saqami pour ñu joxe ko ci lépp loo xam ne xëy na ràgg-ràgg la ak feebar lañ ca namm buñ ko waxee rek ci yonent bi ala ci yubriul asqama wa tusibu bi barakati jameel alami de mooy ki nga xam ne dana wéral mboolem xeeti feebar yi nëbbu ak yu feeñ su ko defee nag yooyu yëpp day dàqoo ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem méttit bu dal nit boo tawsulee ci barke bi yonent bi bëgg yonent bi loolu yëpp da koy dindi ci nit ki de tagg yonent bi di julli ci moom dana dàq mboolem xeeti feebar yi nga xam ne docteur yi sax mënuñ koo faj de loxom bu tedd boobu képp kum ko mosaana teg rek nga daal di wér kàkk du la laaj fu lay miiti sax yow daal waxal li la jot rek léeg-léeg sax mu xam ne yàlla xamal ko ne ko diw am na lu ko jot mu laal ko rek feebar ba tàggoog moom loolu yëpp yàlla mayoon na ko nit bu tawutoon ba paralysé sax fuñ ko yóbbu ci médecin adduna yi du ko mën a faj buñ ko yitee yonent bi bu ko tegee loxom rek mu daal di wér ca sansa kon kooku mooy at-tabib mooy àll si yubrul asqama wa tusibu bi barakati jameel alami mboolem méttit wooy jàmbat moom la borom Tuubaa waxoon ne isam tadaxtul muntaqa sujaha saaqa li xayril badnil aw jaha borom Tuubaa neen su ma demee ba yëg méttit ci sama yaram damay tagg yonent bi rek suñu borom dina la méttit ma kon gis nga ko moom yàlla defal na ko kon yow suñu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di suñu sang bi di suñu kilifa turam mooy Muhammad moo di docteur ba jàngoro ju waaye mën a am ju feeñ ak ju nëbbu boo ñëwee bu la tegee loxom rek nga wér bokkut ak médecin yi di faj de déedéet moo leen man yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam yépp sëlmal ci ñoom julli ak sëlmal goo xamee ne ci saw bug julli googu ak sëlmal googee ci nga may xamalee lépp loo xam ne dañ naan xarib la xarib mooy lu raar lu tumurank mooy lu kenn mëntu am bu dee lu ñuy wut la kenn mënu koo am bu dee lu ñuy xam la kenn mënu koo xam mu ne xamalee ma ko doon ci saw bu julli ga ak sëlmal googu moo tax mu ne salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tuallimuni danga ma xamalee bii maa ci saw bu julli googu ak sëlmal googu ku la xarib lépp loo xam ne lu raar la ku la xarib lépp lu tumurank rek moom naqad naa yam moo tax mu ñaan ko yàlla allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad taasin mim wa sallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoña wa sahbi ak sahabaam yépp wajaal nii yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam min sawi taslimi ma bokk ci ña nga xamee ne mooy borom womatul yàlla ña de moo ñu nangul yàlla di wuyi santaani sunu borom yi di topp ay diglem di bàyyi tereem ya sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad
bokk na ci tur yi alquran moo ko tuddee ci suratu Shu'ara yi mooy turu ñuy wax taasin miim wala taasin alquran tuddee na ko. ba tey ni mu mën a nekkee ci turu yonent bi wax naa la ba tey noonu la mën a nekkee ci turu suñu borom tabaaraka wa taala ni nga xamee ne tur yi yonent bi yëpp dégg nga booy xool tur yi ci ëpp dafay bokk ci turu suñu borom yi waaye la ca yàlla da doon ak la ci yonent bi da doon kooku duñ bokkee ci firinde sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa leen taasim xeeti huruful muqattaha yi nga xam ne ñoo nekk ci alquran moo xam taasin la wala taasin miim wala kaafa yaa ayn saad yëpp rek borom xam-xam yi lañ koy firee mooy yàlla xam lam ca namu ca dëgg-dëgg waaye am na ñun d'accord ne am na ñu ko yàlla xamal ci wàllu yàlla yi yàlla itam xamal na ko yonent ya waaye daal li gën a wér daal mooy buñ ko waxee ci yonent bi mooy bépp tur woo xamee ne dafa tàmbalee taatànk ni ki demee ne at-tahiri mooy aji laab ja bépp tur woo xamee ne dafa tàmbalee siin ni ki demee ne buntub siin biñ génn ne tur yonent yi fa génnee yëpp tur yi nga xam ne dafa tàmbalee siin yëpp ni ki asalaam bokk na tur yonent bi loolu lay junj lu mel ni miim ni ki tur yonent yi tàmbalee miim yooyu tabaarakallaa lépp moom lay junj ni ki tur yonent bu tàmbalee miim moom lay junj de kon taasin miim daal li gën a wér ci tur yonent bi mooy dafa bëri tur yu ca mën a génne ab code la rek waaye dafa am lu muy junj rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay turam. kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad moo di taasin miim mooy taatank gi am na tur yi nga xam ne dañoo tàmbalee taatank ñi di ko askanale yonent bi siin gi tur yi nga xam ne dañoo tàmbale siin ñi di ko askanale yonent bi tur yi nga xam ne dañoo tàmbale miim ñi di ko askanale yonent bi wasalam yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waaye yàlla ne yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi min sawi taslimi ma bokk ci borom womatul yàlla ña moo ñu nangul yàlla di ko jaamu ci biir ak ci biti gannaaw boo julee ci yonent bi sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla ma defee ci darja yonent bi ma bokk ñuy góorgóorlu mooy sawi taslimi yàlla nañ ci bokk allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad taasin moom la ñuy wax taasin wasalam yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoño wasama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam ba tey gis nga ko mu ne min sawil yëqine ba ma bokk ci borom yëqine ñi am yëqin seen diggante ak seen borom yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam yi ba tey moo di taasin moom it ñaari araf rek la bépp tur yonent boo xam ne tàmbalee na taatànk wala bépp tur yonent boo xam ne tàmbalee na lu ñuy tuddee siin kooku ñu ne moom lañ ci damm yàlla nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darja yonent bi ma bokk ci ñi nga xam ne gaa yàlla yi nga xam ne dañoo am nuurul yaqiin te ñi ci jiitu nag mooy saxaaba yi dégg nga ndax yàlla moo leen ci ginne qad hadaahum bi noori haqqil yaqiini waxoon na ko ci xasida ak innanii hostu moom borom Tuubaa nee na saxaaba yi yàlla moo leen gindi ci leer gi nga xam ne mooy haqqul yaqiin dëgg ndax maqaamu mooy li gën a kawe ci mboolem xeeti maqaama yi moo xam helmul yaqiin moo xam haynul yaqiin ñoom ñëpp haqqul yaqiin moo leen féete kaw kon yàlla nag ma defee ci darja yonent bi ma bokk ci borom yaqiin ña allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad taaha kooku mooy taaha wasalim yàlla na nga sëlmal alay ci moom wa ala ali ak ñoñ ña wasama bi ak saabaam yëpp wa qusani yàlla nag ma jaglelee bi jaay ci darja yonent bi fii daare ni aduna ak alaxira bi karamatin ci xarbaax yoo xamee ne laa tatanaha déet muy am daytal mukk du am fu muy yem yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ci kuru ya mooy taaha ba tey loolu rek lay firi donte borom xam-xam yi danañ ci jublu ne taaha li ci sunu borom jublu mooy da ko na ma wax ne ko ey mooy yaa rajulu yow waaji dafa mel ni ko yonent bi na ko yow waaja waaye loolu daa mel ni buñ xoolee ci mbindam borom Tuubaa doonu lu mu wéral de booy xool buy ñaan ci turu taaha da ngay fekk muy ñaan yàlla mu musal ko mu laabal ko kon taaha day tekki ku laab ki rek ku laab ki borom Tuubaa leen ko firee mooy ku laab boo demee ci xasida gu tudd wasila turu bon da nga fekk ba muy ñaan ci turu taaha dafa ñaan yàlla laabal ko kon loolu rek lañ ciy déggee sëñ bi moom yëpp tur rek lam tey ñaan rek xamante ne loolu lay tekki dégg nga ci li ëpp de kon taaha buñ ko jëlee borom xam-xam yi nee nañ am na ñoo xam ne dañ koo xadat mu jox leen fukk ak ñeent taataan gi lan la juróom-ñeent xaa gi lan la dégg nga tabaarakallaahu xaa gi moom mu jox leen juróom su ko defee ba tey loolu moo lay jox 14 taataan gi juróom-ñeent xasaqeer gi nekk juróom loolu kon moo tolloog waxaabu ñi ne mooy baddu rek weer wi am fukki fan ak ñeent danaan dàng leer nañu ñi ne moom lañ jublu ci taaha waaye taaha li gën a wér moo di at taahiru rek mooy aji laab ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku laab ba seet wi ci sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla fayal kon loolu mooy li nga xamee ne moo di taaha
moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam taaha kooku mooy taaha niki taatank gi moo di attahiru xaa gi itam kasaalika naka noonu bépp tur yonent boo xam ne tàmbale na xaa rek loolu lañ ci namm wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñooña wasama bi ak saabaam yëpp waqu sa ni yàlla nag ma jaglalee bi jaay ci darja yonent bi fii daarin aduna ka alaxira bi karamatin ci ay xarbaax yoo xam ne laa tat naa du am fu bi yem mukk te loolu yàlla defal na ko diggam ak moom diggam ak tubaab bi diggam ak ña ko toppoon ñëpp yàlla defal na ko ci xarbaax yoo xam ne kenn mënu koo takk kon nag mu ne yàlla nag ma jagleel la wax loolu lu ko yàlla jagleel xarbaax yoo xam ne amul fu muy yem mukk allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sel yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad atay bi mooy aji teeji wasalim yàlla nga sallallahu alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waktub yàlla na nga bindal lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi sawaban yool waafiran buy aji law mooy lu bari fii kulli tayib ci biit lépp loo xam ne lu tey la rek defal ma ci loolu ya sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci tur yi ñu ko doon wooye moo di at-tayyib moo di ku teey bi was ni sayyidi tahiri awi sakiyu li annahu la ajyabu minhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku teey la bokk na ci turam ya ba tey ci tur yàlla yi bokk na ci mooy yàlla moo di tayyib ku teey ndax inna allaha tayyibun la yaqbalu ila tayyiban sun borom kat buur la boo xam ne buur bu teey la te du nangu lu teey kon daal bu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku teey la ci mandaxe daal mooy sayyidun tahiru mooy sang buy aji lab awi sakkiyu wala mooy ku sell ndax li annoo laa at yëbu minu amul kenn ku gën a teey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga muslim comme ni mu nekk leen inna allaha tayyibun laa yaqbalu ila tayyiban yàlla kat ku teey la du nangu lu teey yonent bi lum teey tax kon yàlla nangu ay mbiram yëpp sallallahu alayhi wasallam kon yonent boobu moo di at-tayyibu bokk na ci turam ya moo di aji teeja mu ni yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad moo di aji teeji yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yépp yàlla nag ma bindalee ci darja yonent bi yool boo xam ne day bëri ba kenn du ko mën a natt lépp lu teey rek bindal ma ci yool boo xam ne kenn du ko mën a natt waxtu bi bi jaayi sawaban waafiran fi kulli tayyib lépp lu teey rek sëñ bi ñaan na sunu borom ci barke bi yonent bi mu defal ko ci yool boo xam ne day lëw bari lool ba kenn du xam nu mu toll. waafir moom ko kenn mënu koo natt waafir buñ ko waxee rek moo di ay kasirun mooy loo xam ne lu bari la ba kenn mënu koo lim buñ ne la maalun waafirun mooy kasirun diw kat alalam dafa bari lool kooku moo di aw waafir kon nag waxtu bi yàlla na nga bindal lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi sawaban yool waafiran bu di aji law mooy buy aji bari fii kulli tayib ci lépp loo xam ne lu teel la rek defal ma ci yool boo xam ne du dog ma ko. kon gis nga ne ba tey buntu bi taxut koo bëri moom it buntu boobu jeex na di buntu taatank ndax juróom-ñaari tur ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la fi indi de léegi nag mu jël nag buntu xarfu saa i al muhjamati muy dattar ju tooy ji moom la jël nag comme jëloon na taatank bu jëlee taatank kay beneen bi lay jëlaat bi nga xam ne moom dañ koo tomb moo tax bu indi bii rek day indi safaan ba. xurufi abjad yi benn bu ci nekk dafa am boo xam ne dañ koy tomb am boo xam ne duñ ko tomb dégg nga ko de comme dafa jëloon nag buntu bi nga xam ne taatank la mu bañ nga jaawle ko tànk boobu kenn tomb ko dañ koo neenal mu jël benn buntu bi nga xam ne mooy xarfu saa di dattar ju tooy ñu tomb ko ci kaw moo tax na mu tuddee ko al muhjamati moo tax mu ne buntu bi xarfu saa yi mooy xarfu saa gi nga xamee ne al muhjamati gu ñu tomb ci kaw la boo ko tombut ci kaw dootu tuddati dattar ju tooy waaye nag la muy tuddati rek moo di taatank moo tax mu bañ nga jaawle ko. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad asahir mooy aji fiñ ji wa sallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak sahabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam ja albahir darajaam ja aji not mboolem daraja ya nag ma defee misla kulli waliin ma mel ni kem bépp wali tolloog moom ci daraja yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci turu ñu ko doon wooye moo di asahir boo ko déggee mooy ku siw ku ñëpp xam ku fës waa asamaan ak waa suuf ak lu yàlla bind rek xam na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku moo di aljalliyu alwaadihu awil qaahiru dégg nga mooy koo xamee ne leeram turam not na fépp turam feeñ na fépp siiw na fépp moo not lépp
kooku tabarakallahu dafa fekk bokk ci turu sunu borom yi wal awwalu wal axiru was saahiru wal baatinu wa bi kulli shay'in alimun waaye ba tey dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko waxee ci yonent bi mooy koo xam ne dafa feeñ ci biir mbindeef yi ay keemaanam feeñ ci biir mbindeef yi darajaam feeñ ci biir mbindeef yi kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fës moo tax sëriñ bi biñ ko indee sax mu ñaan suñu borom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji nga xamee ne darajaam not na mboolem xeeti daraja yëpp mu daal di ñaan yàlla moom it mu fës ni bépp wali nam fësee ndax wali dañuy fës ci ñooñ yàlla bépp wali bu am cër fa yàlla rek dana siiw ci ñooñ yàlla ñi xam yàlla xamante nañ de ndax wali yëpp ñoo bokk fu ñu jëm ca yàlla ñoo bokk ñuy jaamoo yàlla moo tax dañuy xamante de kenn ku nekk ka ca ëpp cër fa sa borom xam nga ko. kon nag ña leen di topp rek ñooy jaawale waaye ñoom duñ jaawale seeni morom kenn ku nekk xam nga ko la man de allahumma yow sunu borom kon ñoo ngi lay ñaan sali yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad asahir mooy aji fës ja darajaam fës na ci bin bindeef yi ay kéemaanam fës na turam siiw na ci ñëpp ko xam wasalam yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee mis la kulli waliin ma mel ni kem bépp waliyu bi jaay ci darajaam ja albahir darajaam ji aju not mboolem xëyti darje yi ñëpp rek darajaam moo leen féete kaw kon nag yàlla ma defee ci darajaam joju ma mel ni bépp waliyu wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam ja albahir darajaam ji aju not bépp daraja mis la kulli waliin ma mel ni ki bépp waliyu de allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad asafoor mooy tuufu waakoon ba wasalim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi haasal kitaab bii téere maskoor mu doon téere buñ sant allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan bi xaq yi ci xaq yonent yàlla muhammad waaqi alihi ak xaqi waa këram ña taqabal yàlla na nga nangu mi ni jëlee ci man borom Tuuba haasal kitaaba bii téere wajaalu yàlla na nga ko def moom téere bi lii ñeel ma man borom Tuuba yàlla na nga ko def ci man xamalan mu nekk jëf saalihan ju yiw yoo xam ne laa yent yi déet muy am yemukaay mukk loxo di ko ñeel fii daarin ëdduna ko àllaaxira sawaab ci ay yool amin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabal alamin yow yàlla muy borom bindee fi de mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci turé moo di asafoor boo ko déggee moo di alfawsu moo di texe mooy nit ku am lim bëgg ci àdduna ak àllaaxira moo tax mu def ko fa'ul bi max naa fa'il siixatul mubaalaxata min as-sufri kooku mooy wax wal fawsu majaasan wa asluhu luqatan min safari isa nasaba safruhu bi sayin ala ma yufido kon kooku mooy ki tuufu mooy ki am la muy bëgg yépp ci boromam ci àdduna ak àllaaxira moom la ñu wax safoor mooy ko xam ne dafa tuufu daal moo di ay fawsu moo di ku texe rek ci baatu wolof bi kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad asafar mooy aji tuufu ji mooy ku texe ki rek mooy aji tuufu tuufu mooy nit ku doon wut dara ba noppi am ko kon kooku asafar mooy aji tuufu ji yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darja yonent bi bii téere mu doon lu ñu sant fa yow yàlla maa ngi lay ñaan yow sunu borom maa ngi lay ñaan di ko jaaree ci xaq yonent bi mooy darajaam rek ak xaqi waa këram mooy seen daraja yàlla nag ma nangul téere bii di muqaddamatul xidma yàlla nag moo ko defal man borom Tuubaa mi ko taalif def ko ci julli ci yonent bi nanga ko def muy jëf ju yiw joo xamee ne du am fu muy yem mukk dégg nga moom téere bi di ko ñeel waaye nag nanga ko def ci ëdduna ko àllaaxira lépp na doon yool woo xam ne du dog mukk ëdduna ko àllaaxira yàlla na nga ñaan yow mi borom bi ne fi de kon xasida gi di muqaddamatul xidma taqabal mini atal kitaaba wajal wuli xamalan la wax saalihan laa yent yi ku koy jàng yaa ngi ciy jëf ju yiw joo xamee ne du jeex mukk yaa ngi am yoolu ëdduna ko àllaaxira woo xam ne du dog mukk ci biir activité kon gis nga ko yool bu ci nekk kon buntu boobu jeex na mu dalaat beneen buntu bi lim fi indi ci ay tur man nga ne tur yonent bi di as-saayir rek la fi indi ak safoor ñaari tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la fi indi mu jël nag buntu bi nga xam ne mooy buntu ayin gi nga xam ne dañ koo neenal bala moo jël xay ndigal gi mu ne harful ayni buntu bi mooy harful ayni gi al muhmalati ayin gi nga xam ne dañ koo neenal allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alhabid mooy aji jaamu ja yàlla wa sallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp salaatan julli wa tasliman ak salmal goo xamee ne axlibu danaa noté bii maa ci saw bu julli goog ak salmal googe kulla mukaabit bépp aji jànkuwante ak man de ya sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ca tur yañ ko doon woowee moo di alhabid mooy jaamu ko tab yàlla koo xam ne foo ko fekk rek mi ngi jaamu yàlla kooku ismu fa'il la min habdi mi ngi bay ko ci abdi yàlla tuddee na ko ci barab yu bari isa ata qala ta'ala
wax bu rabbaka hatta yaatikal yaqiinu del jaamu sa borom ba kere ngay wàcc liggéey ba kere ngay faatu ba kere xibaaru dee di la dikkal kon kooku bu ñu ko wax mooy koo xam ne foo ko fekk rek mi ngi jaamu yàlla du wàcc mukk moo tax gis nga suñu borom li mu ko tuddee ci alquran yëpp ci baatum habdu te loolu yëpp dafa jublu ci rek tagg ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir taqoo gim taqoo jaamu yàlla ci waxtu wu ne loolu booy xool hadis yu toftaloo yu bari bari yoo xam ne nettali nañ ko ci taqoo gi nga xam ne moom la taqoo jaamu yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku mooy al-abid moo tax yow suñu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad moo di jaamu katab yàlla ba yàlla ko digal na ko del jaamu sa borom ba kere ngay faatu yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp julli ak sëlmal goo xamee ni ci soobu julli googu ak sëlmal googee képp kuy jànkuwanteeg man ci laa koy noté man borom Tuuba jànkuwante mooy ku lay fitnaal nit ku lakkale lañ koy wax kooku mukaabit la nit ku lakkale koo xam ne heure bu ne da lay fitnaal rek mu ne ci soobu julli googu ak sëlmal googu nag ci laay noté kookee képp koo xam ne dafa ñëw di jànkuwanteeg man te loolu kenn jiituut ci noon yi nga xam ne ñoo ko yóbboon ci tukki ba ndax tuddee na leen lu ne wa kullun jubbu wa mukaabidu boo demee ca yaa jumlatan bi mu leen di misaaleen ñoom jonguñu ngir tapet ay xulfun lañ wa kullun jubbu wa mukaabidu la ay buqatkat lañ ay tapetkat lañ ñu lakkale lañ kenn ma su dégg loolu waay allahumma yow sunu baram noo ngi lay ñaan salli yàlla nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alhaadilu mooy aji mandu ji wa sallim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp waxtu bi yàlla nga bindele lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi misla sawaabi ma am misla sawaabi kem yooluk ku la faadil bépp aji gënde yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ca ture yi bokkee ci turu sunu borom yi la bokk ci turu yonent bi moo di al adilu buñ ko waxee al mustaqim mooy ku jub kocci ci wàllu atte safaanam nag mooy jeng ñaareel ku mandu rek lañ koy tuddee ku jeng waaye bu dee ci yonent bi alxaadiru mooy almustaqim allasi laa jawra fi hukmi mooy ki nga xam ne du atte benn atte bu jeng te wala yimilu min al adli kooku di dul jawri la de dégg nga lay safaanam moo di ak jeng ku nekkut ci atte bu mand rek yaa ngi atte bu jeng ñaari at yi rek ñoo am ci aduna nit yi adduna lu muy bëri bëri ñaari at yi rek la ñuy atte ci nit ñi kon yonent bi mooy ku mandu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di aji mandu ji du ate bu jéng mukk yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga bindele ci dara jaam képp ku naan ku gën la waxut ku baax de faadil mooy ku gën a gën xam nga baax am na waaye nag ahlul faadil moom foo ko déggee mooy ñi gën a gën ma am yoolu bépp aji gën de ma am yool bu toll ni bam am waxtu bi yàlla na nga bindele lii ñeel ma bi jaay ci dara jaam misla sawaabi dégg nga kem yoolu kulli faadil bépp aji gën de yàlla na ko yàlla defal allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al-asim moo di aji màgg daraja wa sallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp waxtu bi yàlla nga bindale lii ñeel ma bi jaay ci darajaam misla sawaabi ma am yooluk misla sawaabi ma mel ni kem yooluk kulli xadim képp koo xam day sax di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ca turee ba tey moo di al-asimi mooy ku màgg daraja moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ne Muhammadin al-asim bu ñu ne al-asim mooy al-jalilu al-kabir wa qila asamatu say ak kawnuhu kaamilan fi nafsihi mustaxniyan an xayrihi kooku waxoo min asmaillahi taala bokk na ci turi sunu borom mooy yàlla mi màgg bu dee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku màgg daraja moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mat gi nga xam ne moom la mat waaye doylu itam ci boromam doylu ci kenn ku dul boromam tabaaraka wa taala kon nag yow yàlla julil ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy yonent bi nga xam ne ku màgg la ku màgg daraja la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma bindalee ci daraja yonent bi képp kuy liggéeyal yonent bi te sax ma am yool ba mu am de te loolu yépp sunu borom dem na ba yëkkati ko ci kaw mboolem ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alhaafi mooy aji jàmmale ji mooy aji jàmmale boo ko déggee mooy ku nekk ci wàllu tawat wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp was fi nii yàlla nag ma saafara min kulli daa in ma bàyyi ko ci bépp jàngoro di jaay ci dar jaay yonent bi yaa saafi yow mi xam yaay ki may saafaral sa bopp
ya sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo di alaafi moom la ko waxoon ansil sifa ak makaana daayi wala tu'amilna bil ibtilaayi ca tabarakallahu xasida goog di matlabu sifa yi buñ ne alhaafi mooy al mutajaawisu ani sayiaati al maahi li salaati wal qati'aati mooy ki nga xam ne mooy kii jëlale ñaawteef yi waaye itam mooy kii far rëcc rëcc yi ak ñaawteef bu nit mën a def wala rëcc rëcc yi wala bàkkaar lum rëy rëy kooku moo ci jàmmal nit ki ba mbay ko ca sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne ko nag yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku alhaafi mooy aji baxale ji lépp lu ñuy def ci rëcc rëcc yi ci ay ñaawteef yépp kooku moo ci aafi alhaafi mooy aji baxale ji wasallam yàlla na nga sallallahu alayhi ci ma wa ala ali ak ñoña wasallam bi ak saabaam yépp was fi ni yàlla na nga ma saafara min kulli daayin ma mucc ci bépp jàngoro bi jaay ci darja yonent bi yaa saafi yow mi aji saafara sama de yow mi may saafara daal yàlla na ma saafara ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma mucc ci bépp jàngoro ci barkeb yonent bi waaye yàlla na nga julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji baxale ji sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga julli ci yonent boobu di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di aji baxale ji bokk na ci tur ya waaye yàlla na nga sëlmal ci moom yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla na ma saafara ci barkeb sallallahu alayhi wasallam moomu ma bàyyi ko ci lépp loo xam ne xeeti jàngoro la bu ma dal